asalaamaaleykum ñu leen di ziar bu baax a baax yéen ñi nga xamante ne yéenay safoo Lambaye Info TV tey jii ñu ngi fii ci Makata Sarr ci gàmmu gi nga xamante ni dañ koy baaxoo amal ci at mu jot tey jii nag ñu ànd ak Serigne Khadim Ndiaye mi nga xamante ni rakk la ci sëñ Mbaye Awa sëñ Khadim ñu ngi lay ziar. waaw kon asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh mbokki Lambaye Info TV ñu ngi leen di nuyu di leen siyaar ak képp kuy dégg suñu baat rek wala nga ñuy gis ci image yi ñu ngi lay nuyu di la siyaar waaw xam naa di leen gërëm di leen dalal fii ci Makata Sarr nga xam ne dëkkab cosaan la di dëkk bu yàgg boo xamante ne mag mi nga xamante ne moo ko sosoon ñu koy wax maam Malick Buri yàlla dogal mu nekk ci beneen dëkk waaye nag bëgg jaamu yàlla ak yar njabootam tax mu randu ñëw fii sanc dëkk bi mooy lu yàgg-yàgg ba ni fi ab teen nekk fi di jaamu yàlla rek ak di liggéeyal yàlla waaw xam naa ba ñëwaat beneen laaj incha allah. kon mu mel ni sëñ Khadim gàmmu gi ndax lu yàgg def la kon wala. waaw gàmmu gi day lu yàgg la ndax ñun moom fàttalikuñu kañ lañ ko sos waaye kii fi nekk di suñu kilifa di xalifa Cheikh Ibrahima moom sëñ Mbaye Awa yaakaar naa ne téeméer atam lee mu mat te moom ci boppam sax wax na ne fàttaliku kañ lañ ko sos yàlla dogal na nag sëñ Ibrahima Tike Ndiaye moo ko sosan mi nga xam waaw moo sëñ Ibrahima ci boppam moo ko sosan di waajur sëñ Mbaye di sama waajur man nii ci ndigalal Cheikh Moudou Moustapha wax nañ ne jamono ji ñu koy sos booba tund Lambaye wi benn dëkk rek moo ko fi def muy gàpp waaw ñetti gàmm daal moom lañ fi gis nga dégg mag ñi ci ñu waxee muy njaareem ak gàpp ak makka waaw muy yàgg-yàgg loo xam ne moom téeméeri at yi moom teg na ndax mag mi fi nekk moom nee na fallu kañ lañ ko sos te moom xam naa léegi mu def fi téeméer ñu ngi koy ñaan yàlla gën ko fay yàggal te mu wér ci barke sëriñ bi waaw. mel ni maanaam yow yaay jëwriñ ji nga xamante ni yaay nooru jëwriñ Nour daal bu Makata Sarr. waaw naka ngay ànd ak ñoom ci doxin wi. waaw man maay jëwriñ général bi nga xamante ne maay coordonné liggéey bi yàlla dogal na nag am nañ jëwriñ liggéey bi ñu koy wax si Ibrahima Ndiaye mu jiitu ko ànd ko ak ñoom maam Thierno ñoom ñi ak xale ñu ko bokkal yëpp waaye nag li nga xam ne mooy kàddu sëriñ bi moom wala ndigalam ci liggéey bi maa ko yore am naa it ku ñuy wax sëñ Daam Ndiaye moo yore kàddu sëriñ bi waaw waaye daal li jëm ci mboolem projet boo xam ne moo nekk ci Makka lu mel ni jumaay ji ak daaray alxuraan ji ak gàmm ak yeneen liggéey yi nga xamante day jógee di ndigal yoo xam ne day ñëw ci kër gi jëm si ci sëriñ bi yooyu yëpp man maa koy jiite waaw xam naa mooy lu yàgg nag waaw ñaan yàlla itam gën ñu koo mënoo ci barke sëriñ bi. kon nag maanaam naka nga gisee dëkk bi ak liggéey lu mel ne gis nañ fi ngeen sumb lu mel ne juma ndax am nga loo xamante ni bëgg nga ko cee woo di wax ko lu ci wala. waaw comme niñ ko waxee rek mag mi nga xamante ne moo ko sosoon daa bëgg rek fu mu wéetale yàlla jaamoo fa yàlla loolu moo taxal mu ne c'est pet fa mu nekk ak ñëw sos fi ba mu fi ñëwit booba dara néew fi mu bënn fi ab te nekk fi tabax fi jàkka indi fi daaraay alxuraan daara jooju ba tey mu ngi fi yaakaar naa li fiy jàng tey ci ay dongay daara li ko manqué juróom-ñaar fukki nit bëriwul juróom-ñaar fukki xale yoo xam ne ñu ngi fi jàng ñu yore leen suñu bopp jàngalekat bi la ci war lépp ñoo koy def sëñ bee koy def te mosuñu ceetaal kenn loxo am na ay bëgg-bëgg nag ndax addina moom ko fi nekk rek am lu la war waaye nag suñuy maam doon doxee rek noonu lañu fas yéene doxee moom liggéey jaamu yàlla lu ñu am rek def ci sumb nañ fi jumaa yi joo xamante nii jumaa yi ju mag la xam naa ne somme biñ ci def moom lu bare bare ndax jumaa moom dafa neex ta xayma waaye nag jumaa yi ñu ngi ciy jox lépp luñ ci waaye doxit lépp luñ ci waaye jox te yàlla tax ñu defal ko ci rek ndax déggam suñu borom la waaw daara alxuraan ji dem naka noonu moom ñu ngi ci jàngalekat bi ñoo koy yore di ko fay xale yi ñoo leen di dundal waaye lépp nag dañ koy def fi sabilillahi rek ndax def ko ak ndigal suñu borom waaw loolu daal mooy sumb yi gàmm gi nag moom comme niñ ko waxee rek moom gàmm la boo xam ne at mu nekk day gën di yokku di gën di yaatu li ci nekk waa dëkk bi rek ñooy dajale seen ñaq di ko maanaam di ko def waaw ak ndigal yi nga xam ne day jógee ci sëriñ bi itam nga xam ne ay liggéey la yooyu dañ koy sumb di ko defal képp ku fi nekkal sëñ Cheikh Mbacké xalifaam wala sëñ Mbacké soxna Lo ay ndigal la yoo xam ne day rot di ñëw ci kër gi ba bëkk dem ba rek lañ ci mujj a jógee dem ngóom moo xamante ni bañ ko yëgee ak diggante bañ jógee matut ab semaine waaye dañoo dajal suñu ñaq def ko ci ba ne ko suñu bëggee woon ñu amee ko noonu waaw foofu daal lañ jëm tool suñu liggéey xam naa bu ñëwee ba ci biir lépp lu fiy projet wala ñu ay liggéey yuñ ci sumb ku mel ni maam Thierno Faye mi nga xamante ne moom lañ dénk kàddoog nooru daara yi ni moom dina ko gën a yaatal incha allah waaw ñu mel ni sëñ Khadim ñu ngi lay jaajëfal lan ngay ñaanal waa Lambaye Info TV rek. waaw xam naa yokk rek ak yaatu ba lépp lu ñu ko bëggee rek def ko ndax lii moom jàpp naa ne lu soxla woon ci Lambaye ndax Lambaye moom day dëkk cosaan boo xamante ni mag ñi fi nekkan muy Cheikh Babacar Thiergane sëñ Aliou Diouf Lambaye sëñ Mamar Mané ak mag ñi dem ñoon liggéey bu rëy lañ fi def te bari na ba tey jii nag ñu ko umpale Lambaye kon bu yàlla dogalee ñu am kër gu mel nii
loolu moom ndimbal lay doon di mën a yaata liggéey mag ñi kon ñu ngi leen di gën a ñaanal daal yàlla gën a jàppandal seen bi ba fépp suñu bëgg liggéey bi egg fa rek mën ko faa eggale ñu ngi leen di siyaare kon asalaamaaleykum wa rahmatullah. wax na jërëjëf kon mu mel ni sëñ Khadim kàddu yu fi yëkkati am na solo lool ñu ngi nii comme ni leen ko waxee ci gàmmu Makata Sarr waa Nuuru Daara yi taxawal ko muy liggéey bu am passif gis nga ñi nga xamante noonu la bokk taalibe toogee muy lépp nekk ci diine kon daal xam naa ci kanam incha allah dinañ ànd ak jëwriñ Maam Thierno mu gën cee indi ay leeral yu am solo. waa comme niñ leen ko waxee ñu ngi ak jëwriñ Maam Thierno Faye Maam Thierno ñu ngi lay ziar nga nuyoo aussi tamit bëgg nañ laa laaj yaakaar naa ñàkkul ne am na projet yoo xamante ni sumb ngeen ko ci dëkk bi di Makata Sarr bëgg nañoo xam yooyu projet yan ak yan la incha allah gannaaw boo nuyoo. bismillahi shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim ñoo ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar yéen waa site Lambaye Info TV si turu Nuuru Daarayni bu Makata Sarr gépp waaye si turu Serigne Baye Awa Ndiaye mi nga xam ne mooy leeru Serigne Ibrahima Ndiaye ànd koog suñu jëwriñ Serigne Khadim Ndiaye mi nga xam ne moom la ñu sëñ bi booleel muy suñu jëwriñ général nga xam ne ginnaaw suñu Ibrahima mi nga xam ne moom mooy suñu jëwriñ suñu Khadim mooy jëwriñ général bi man nag maa yore wàllu communication bi nga xam ne moo wàllu Nuuru Daarayni nga laaj ma nag lu am solo loo xam ne par exemple muy wàllu projet nga xam ne tey dëkk bu développé rek si ay projet la développé loolu nag am na lu si jotee réalisé finde yi bokk na si am na ay màkk na leer lan ko tuddee muy que ne ñun ñoo boole suñu ñàkk bopp kenn ku si nekk ànd ko ñi nga xam ne ñooy diaspora bi ñu nekk bitim réew bëri na fi ay gox yu fasantu ko kenn ku si ne dañ fa am jëwriñ yooyu nag yàlla def na bu ñu dajalee seen addi yi nga xam ne ñoo nekk Sénégal bi ñu ko dajalee yàlla def na am na ay panneaux salaire yu ñu jotoon a jënd ba bi ne suba la gàmm lañ ko jot a installé ba bi ne suba la gàmm lañ ko installé ba commencé na comme tàkk bu nga xam naa bu ñu dawalee tuuti ay waxtu si kanam ba côté boori 7 heures incha allah 19 heures di ngeen gis ne dëkk bi dina leer te loolu Nuuru Daarayni ñoo ko taxaw ànd koog suñu jëwriñ Baye Khadim ginnaaw loolu tamit aussi tamit yaakaar naa finde ji mooy que ne jumaa ji nga xam ne moo nekk suñ penk suñ kanam nga xam ne bokk na si li nga xam ne moom si mag ñi dégg naa ñu ne bokk na si li Sëñ Ibra masoon a mébét muy que ne jumaa loolu it wax dëgg yàlla ànd nañ ko suñ jëwriñ muy suñ Baye Khadim nga xam ne jëwriñ ju mat jëwriñ la nga xam ne moom ginnaaw yàlla dara ñoru ko lu jumaa ji waaw gis ngeen fi ñu si toll daanaka fi mu toll daanaka finition yi ñoo si des soorool yi daanaka taxaw na dale nañ lépp nga xam ne daanaka ay finition moo si def te loolu lépp si projet yi Nuuru Daarayni la bokk te balaa yàgg incha allah rabbi ñu ñaan yàlla jébbale caabi yi leneen li si des mooy que ne daara jee gis ngeen fi ñu si toll ñi xañ na nag daara moom finalisé ko du yomb ndax chaque année rek ngay gis loo xam ne war nga ko see mën a def gis ngeen nam demee ñi si woon dimbalil ñëpp aussi tamit. yéen ki fiy jàngale yéen a koy fay. waaw ki siy jàngale loolu dafa nekk si ay loxo ndax kër dëkk boo gis dafa am na muy doxee loolu nag waa kër Sëñ Ibra ñi nga xam ne ñoom ñoo sës Sëñ Ibra ñoom ñoo ko taxaw ñenn si ñoom ñoo taxawu daara ji di ko fay su ko defee képp koo xam ne tamit nekk nga si dëkk bi am yéene jàppale leen si sa ñàpp bopp waaye ñoom xaaruñu si kenn waaye nag ñàkkul ne am na ay bonne volontaire yi nga xam ne ñoo nekk si dëkk bi ak ay ndaw di si def seenu ñàkk waaye ñoom ñoo jël charge boobu noonu ginnaaw loolu aussi tamit gàmm gi nga xam ne Sëñ Ibra mi ngi ko jële woon si Sëñ Mourou Moustapha ba si Sëñ Cheikh ba si Sëñ Mbàkke Sono la nga xam ne saa su ne ba si Sëñ Mourou Sëñ Moustapha Ndiaye mi nga xam ne moo ko fi nekkal am dañ koo feddali am ne mel na ni ba ñuy gàmm kon ni ko sëñ ba waxee léegi kenn ñu bëri gàmmoo ñun kon ba léegi saa boo gisee gàmm gi muy gën di yéeme kon bokk na si li nga xam ne tey jii nii mooy bis bi gën a mag si bisu Nuuru Daarayni muy bisi bi nga xam ne mooy suñu bis gàmm nga xam ne mag ñi fonk nañ ko fonk boo xam ne nunguñu sax ndaw ñi taxawal bis boo xam ne dina concurrencer bis bi nga xam gàmm rek mooy seen bis daal bis boo xam ne ñun moom lañ am nga xam ne ndaw ñi demoon nañ ba xër si xër goo xam ne jàppoon nañ benn bis pour jëmmale ko dendale ko gàmm gi waaye bi mu demee ba am doole mag ñi dañoo taxaw ne loolu dañ koy wàcce ndax fonk gën fonk gàmm gi kon yaakaar naa gàmm gi tamit gis ngeen li sëñ bi wax léegi si biir kër gi bi ngeen demee nee leen dëkk bi de ku fi ñëw ñun waxuñu suñ martaba waaye martabaab ñi nga xam ne ñooy mag ñi fi newoon si ñoom rek la ñuy sukkandiku ne ku fi ñëw say mbir baax na tey finde yu bëri am na fi bëri na fi ñoo xam ne ñu ngi xëccoo dara ñëw nañ joxe finde ne ñun fii saa suñ si duggee suñ si dogoo suñ demee yàlla suñ borom may ñu loolu bëri na si xañ na nag bëgguñoo tudd tur di am ñu ñuy tooñ waaye bëri na si ñoo xam ne fii lañ faloo kon dëkk bi daal bëri na si loo xam ne xañ na mënuñu koo wax ndax bu ñu waxee lépp rek mën naa am dina yaatu koo xam ne
dina métti si ñi koy seetaan ak yooyu noonu mais bëri na si daal waaye li ñuy wax daal mooy que ne projet yi Nourou Darayni yi nekk ñi ngi si woo ñëpp ni ñu ko commencé nag mooy que ne dëkk bi comme dafa am fu mu commencé muy penk mi lañ ko commencé su ko defee kër yi nga xam ne ñoo nekk si ginnaaw dëkk bi mboolem kër yi sosu si penc mi rek bu soobee yàlla nan dalal seen xel te xam ne incha allah rabbi lampe bu tàkk si penc mi rek dina tàkk si koñ yi si des dañ koo commencé si penc mi rek waaw leneen li si des mooy que ne gàmm gi ñu ngi si soññaat suñu bopp di soññ ñëpp rek ba saa su jotatee rek incha allah rabbi ñëpp di si feeñal seen yéene jumaa ji balaa yàgg incha allah rabbi fii ak weer wi ñu jëm ñu ngi siy waxtaan dinañ ko aj ndax dañ ko ajoon ndax mbiram gàmm gi ak màggal Tuubaa googu nga xam ne dañ si am sas wu rëy ak yeneen yi ak projet yi dëkk bi nga xam ne plan lamp yi yooyu taxuñ ak waaye balaa yàgg incha allah rabbi commission bi dinañ waxtaanaat pour tàmbaliwaat sas yi incha allah rabbi di soññ suñu mbokk yi nekk bitim réew ñoom it ñu ngi si doxin bu am solo waaw baax na bu ngeen ko déggee noonu jëwriñ Mame Thierno leeral na ci lu bëri ci li nga xamante ni maanaam ndax dëkk bu nekk ndawi dëkk yooyu ñoo ko mën a soxali te gis nañu kon waa Màkka gépp booloo nañ pour seen dëkk xaaruñu ci dara ci état da xaaruñu ndax bu leen neexee dañuy demandé ne état la ñu defal ay panneaux solaires waaye gannaaw état ñëwagul ci ñoom ci wàllu courant fexe nañ tamit naka la ñuy def ba leeral seen pénc di xaar état nag li nga xamante ni war na koo def kon nag ñu ngi leen di jaajëfal xam naa ci kanam bu duggee ci biir lan ngay wax waa Lambaye Info TV waaw comme li nga wax noonu sax xam naa du am luñ si bref tuuti rek maa ngi ci jégalu si temps bi ni nga wax ne ñun xaaruñu dara si état bu ñëw nag dinañ la accueillir parce que dëkkub teranga la ni Touba doxe rek la ñuy doxe accueillir la li la warloog sa diggante ak Màkka nag boo ko defee baax na boo ko deful nag ñoo xam ne ñun moom la ñu warloog sa yow dinañ la ko def ku fi ñëwit duñ la boddiku dinañ la teral ba nga xam ne teral nan la boo jàppee ne Màkka xamul dara Màkka xam na dara mais teralaal danañ xam li la warloog ñoom nag boo ko defuti ñun xaaruñu dara si état dinañ góorgóorlu def lu ñu def lu ñu état warlool nag ñu xam ne lii nii ñoom état moo xam ne citoyen war na ko am mu ñëw jox yel ñu ko kon état ñu ngi koy soññaat bu baax si courant bi nga xam ne suñu mbokki nawle yëpp ñu wër am nañ ko te Màkka amagu ko te Màkka nag di dëkk boo xam ne dëkk bu yéeme na ndax fu ñu denc waajur sëñ Mbay Cargaan wu jigéen foofu du dëkk bu dëkkub caaxaan te ñëpp xam nañ ko ki fi toogoon xam na ko ba am na lu mu fi jotoon a jëf si armée yi kon yaakaar naa xam na Màkka kon ñi ngi soññaat ki nga xam ne moo ko fi nekkalaat ku fi toogaatal maire na si taxawaat bu baax ndax am na yuñ si digg woon te xañ na mi ngi si mais na gën a ko yokk accéléré ko la ca des nag mooy média bi muy Lambaye Info TV dañ leen di jaajëfal bu baax a baax ndax bis bi ñu ko taxawalee woo leen ñoom xam nañ dawee Màkka dañ nañu ñun wax dëgg yàlla amuñu leen lu leen di kii bu ngeen xoolee li nga xam ne mooy jaadu rek ngeen joxe ñu ko ñun dinañ ñëw couvrir leen bis bi ndax te ñun barke bi leen gën a sàkku te it wax dëgg yàlla boole nañ leen ak sëñ bi ñaanal nañ leen te rafet nañ njort na di ngeen ko amee ni ngeen ko bëgg seen télé bi ñi ngi seen kii bi site bi ñi ngi ñaan yàlla suñu borom def ko ay télé ki rajo te rafet nañ si jot bu baax a baax asalaamaaleykum waaw kon jaajëfal nañ leen bu baax xam naa ci kanam incha allah dinañ waaw xam naa ne ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax xam naa ne incha allah après dinañ dugg ci biir jox leen wàllu kuréel yeeg yooyu incha allah ñu baax leen si kuréel yeeg yu dem